alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallama wa baraka wa azzama ala khayri khalqihi muhammadin al-miftah al-ataya wa nur al-ijaba bi sirri izzika al-qadim salatan wa salama. mbokk yi gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalaam, ñu ngi yëkkatiwaat kàddu nuyoo bi ñu yàlla booleeti mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. di leen nuyu di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal. dellu siwaat nañu ci seen télévision Shabiba TV war a waxtaane waat suñu wàllu diine comme ni ngeen ko xamee àllarba bu jot ci waxtu bi tabaarakallahu ñu ànd kook yéen. suñu waxtaan bi passé ñu doon jàngale at tahaara ba agsi woon waajaayu wanag, mooy booy dugg ci toilette bi naka nga war a duggee ak boo fa duggee naka nga fa war a nekkee. waxoon leen ñaar moo mën a am, mooy benn ngay tuur ndox walla ngay génne salte bi nga xam ni ci ginnaaw lay jaar. mag ñi pour woddu wax ji ñoom ñaa daan wax tuur dugub walla dem gannaaw kër ngir rekk jox xorma tabaarakallahu wax ji. kon ñu ni boo duggee ci biir wanag wi war a tuur ndox, bu dee góor fi ndox miy jaar sidit wi dafa def ay zigzag, dafa def ay jàdd-jàdd, moo tax góor mënoo ñëw rek tuur ndox daal di jóg mu jeex, déedéet. moo tax bari na koo xam ni day dugg ci wanag wi tuur ndox génn 30 minutes nga gis ndox mi génnaat parce que booba pareegul woon. moo tax ñu ni yow ku góor ki boo duggee ci biir wanag wi war a tuur ndox, boo tuuree ndox da ngay jël sa loxo nga tooyal ko. lu tax? ndox mooma ngay tuur ndox mi dafa niin, ndax nit ki li muy lekk ak li muy naan dafa am jeexital bu muy def ci yaramam. lii dafay nekk deret, lii nekk ndox, lii nekk sobe bu mu war a génne. moo tax ñaari sobe yi yépp dafa niin, moo xam ndox mi ngay tuur la moo xam salte bi ngay génne la, ñaar yépp dafa niin. te lu niin bu jiitoo ci sa loxo boo ci sottee ndox, ndox mi day barastiku, day dem, loxo bi du tooy. moom lañ doon wax ci waxtaan bii paase na diwlin bu taqee ci sa loxo boo ci sottee ndox rek diwlin ba day tàqalikook ndox ma, mënuñoo jaxasoo ñoom ñaar. moo tax ndox ma mënul bëtt diwlin bi agsi ci say loxo. moo tax ñu ni su boobaa nag tooyalal sa loxo ak ndox ba noppi, ndox mi jiitu nga xam ni la niin bu tegoo ci kawam rek day barasiku dem. lu tax? ndox ma jiitu moom moo koy yóbbu. loolu moo tax ñu ni kon tooyalal sa ténqi loxo ba mu tooy xepp, moo xam góor la moo xam jigéen la, ci ñaari sobe yépp nag. boo tooyalee sa loxo ba noppi yow góor, su boobaa da ngay téye sa awra nga jóg jaabante ci biir wanag wi, ndax booy dox rek sidit wi day yëngatu. bu yëngatoo nag nga noyyi, bu ko defee ndox mi day wàcc ndànk-ndànk, ngay def noonu di def noonu ba sentir ne ndox mi nekkoon ci sa naq yépp tuuru na, nga door a jonkan nag door a wisu. loolu la ñuy wax ferlu. moo tax ñu ni yow mi nga xam ni danoo liqaamal imaam nga daw dugg ci wanag wi tuur ndox génn jàpp dabi imaam, loolu mënta nekk. parce que temps bi nga war a def pour ferlu, temps boobu lu mu gàtt-gàtt war na la jëlal 2 minutes ba 3 minutes, am na sax ñu ni 5 minutes.
te julli gi lu mu diire du ëpp 5 minutes ci ñenn ñi du ëpp 5 minutes kon douche waajaay bi ci góor dafa war a jël tempsam muy ferlu moo tax bari na koo xam ni day dem di julli ba sax bejjaaw kenn mësta nangu julleem lu tax du ferlu maanaam du waajal boppam te waaj dafa baax teel a dem balaa waxtu bi du dugg nga dem ci wanag wi jël sa temps def li ngay def bañ a xalaat ñi nekk ci biti li ñuy xalaat loolu sa yoon bu mu ca nekk yow xoolal sa digganteeg sa boroom naka ngay def ba laab bu ko defee kon yow ku góor ki loolu lañ lay digal jëlal sa temps nga ferlu ndox mi wàcc ba jeex nga door a wisu jigéen nag ndox ma fu muy jaar benn tiwo la rek moo tax bu ñëwee da koy sotti rek moom waaye bu sottee ba pare nag bala muy wisu na tooyal loxoom moom it ba noppi door a raxas gis nga bu dee nag salte bi nga xam ni moom ngay génne muy bàyyee ko ci sa ginnaaw bu fekkee ni léegi amat bareetul chaise anglaise léegi moom moo am bari na koo xam ne day toog ci chaise anglaise war a def la muy def mu jóg tuuti mu delluwaat toog parce que pareegul parce que sa biir mooy lemu bu lemoo nag salte bi butit ba muy jaar pour wàcc du mën a wàcc ba jeex mbokk mi yonent bi muy jàngale sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni boo toogee war a génne salte woowu da ngay jël sa loxo càmmoñ bii lii nga xam ni moom moo séq conc bi ak tikk jara bi nga sësandoo ko ci sa pooj bu càmmoñ boo ko defee rek da ngay gis sa biir bi dafay jub sa biir bi bu jubee nag su boobaa ci ngay mën a wàcce li nga xam ni moom nga bëgg a wàcce su boobaay sharia may na la nga bës ko bës bi ngay bës bu lu ko jëlee ci sa dënn waaye na nga ko jëlee ci sa biir boo koy bësee ko ci sa biir ndax bu fekkee da nga ko jëlee ci sa dënn mën na la jox feebar moo tax bari na koo xam ni day amee sinusite looloo ko koy jox moo tax ñu ni su boobaa bësee ko ci sa biir soo ko bësee ci sa biir onk bi ngay onk dan la koy jéggal ndax lan ñaar yii moo xam ndox mi ngay tuur la moo xam tabaarakallaahu salte bi ngay génn la ñoom ñaar ñëpp bu ñuy génn day ànd ak bànneex day ànd ak bànneex bànneex boobu muy àndal nag boo bàyyiwul sa bopp xel bàyyi xel ñaar ñama la wax muy raqibaka atiid ñi lay bindal su boobaa mën nga fa nekk di foq say baaraam ak di wayak lu ne nga dugg ca te loolu boo ko defee ñu bindal la bàkkaar biir wa nag kenn du fa nekk di foq baaraam ak yi wayak yu demee noonu léegi da ngay gis koo xam ne sax buy dugg ci douche bi day yóbbaale portable am teg son ànd ak son ba di way rek loolu dafa xaram fiñ la mayee nga wax ci biir douche mooy am ku ubbi buntu kër gi nga yëglu kenn nekkul ci biir kër gi nga yëglu bu ko defee kooku xam ne am na ku nekk ci biir kër gi bu ko defee mbokk mi boo wàccee salte boobu ba mu jeex na nga defoon ca ba ngay tuur ndox noonu ngay defaat tooyalal sa loxo ba mu tooy nga daldi sotti ndox tàmbalee raxas boo raxasee ba mu set nga jóg nga raxas sa loxo mbokk ya an nadaafatu min al iman bokk na ci gëm yàlla set ñun jullit ñi dañoo toog ba coronavirus la xaw ma ak ñëw ñu commencé naan da ngeen dee leen raxas seeni loxo ak bu ngeen di tissooli
na ngeen dékk mouchoir ak na ngeen def lii na ngeen def laa, fekk diine jàngal nañu ko ba pare, ñun ñoo ko bàyyi rek. kon tabarakallahu diinal islaam bàyyiwul dara, jàngal na la. civilisation ci diina la fekk baax. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne la boo génnee ci wanag wi jëlal ndox nga tooyal suuf si ba mu tooy, nga jël sa loxo càmmooñ, ndax avant ngay génn douche bi sax xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la bi ngay dugg ci wanag wi da ngaa jiital sa tànku càmmooñ. xam nga lu tax? càmmooñ dafa miin sobe. càmmooñ dafa miin sobe. càmmooñ ci ngay wisoo, càmmooñ ci ngay laaboo, lépp ci càmmooñ boobu nga koy def ci lépp lu jëm ci wàllu sobe. moo tax mu ni la jiitalal sa tànku càmmooñ. boo demee bay génn ci wanag wi mu ni la jiitalal sa tànku ndeyjoor ci biti wanag wi, nga bàyyi tànku càmmooñ bi ci biir wanag wi. gis nga ba tey nga ni xufraanak, yàlla maa ngi sàkku sa njéggal. alhamdulillah alladi adhaba anni al ada wa afani, maa ngi sant yàlla, yàlla mi nga xam ni moo ma tegoon xat-xat yi ma nekkee woon te mu dindil ma ko te ànduma ak benn feebar. am na ku tëdd lalu hôpital, looloo ko fa tëddal. bëgg naa tuur ndox mu te ko ticc. kon waaye ngalla bu la yàlla mayee nga dugg ci wanag wi tuur ndox, waaye boo génnee santal yàlla. am na koo xam ni mënul génne salte wi, looloo ko tëral hôpital, yow yàlla baaxee na la nga génne ko ci anam wu sell, dara jotu la, waaye boo génnee santal yàlla. waay jëlal sa temps nga sant yàlla. su boobaa nag yonent bi nee na nga door a dem nag jël ndox mi tooyal suuf si ba mu tooy, nga jël sa loxo càmmoñ bi nga xam ni moom nga doon raxasoo nga bomb ko ci suuf si. mbokk mi, ki nga xam ni dafay jëfandikoo riba, maanaam kiy jëfandikoo alal bu lewul, nga xam ni li ngay lekk lewul, li ngay naan lewul, ndox ma ngay tuur asib la, day rey. salte bi ngay génne xet ba muy am maara day taali du bokk ak ki nga xam ni la muy lekk dafa lew. wallahi al azim. moo tax di nga gis koo xam ni dana raxas loxoom ak saabu ba mu set, waaye bu xeeñtoo loxoom rek dafay sentir ne xet bi mu ngi ci loxoom ba tey. waaye bu dee kuy jëfandikoo lu lew la, boo raxasee sa loxo boo ko bombee rek boo xeeñtoo dara dootu ci xeeñ. mbokk mi, léegi saabu am na. yonent bi muy jàngale lii booba saabu amul. kon kay diine moo la njëkk a jàngal ne la boo duggee ci wanag wi ba génn na nga raxasu ak saabu. loolu diine jàngale na ko yàgg na. léegi saabu am na, kon ñu ni la jëlal saabu bi nga raxasee loxo, nga génn. boo génnee nga war a ñëw jàpp. kon gis nga biir wanag wa jag na, toppatoo nga ko ba mu baax. loolu moo tax boo ñëwee jàpp toppatoo njàppali rek, su boobaa boo jullee yàlla nangul la. kon li taxoon ñu jaar fii rek def benn entre parenthèse ngeen koy wax, pour jàngat préparation biir wanag bala ngay jëm ci njàpp. kon lii il faut mu baax pour njàpp li mën a baax. kon nañu góorgóorluwaat bu baax ci wanag wi, ñu def ci suñu kem kàttan, di ci def yitte. waaw, di ci def yitte. bu dul loolu rek sobe danañu taqee foofu, wala sobe bàyyi des ci ñun, te bu ñu demee jàpp julli du ñu mën a ànd ak du ñu mën a am julli, parce que julli gi bu ànd ak sobe julli ko du baax. tabaarakallaahu danañ ko leeral ci bunt bii ñëw sax de, ndax jeexal nañu buntu bee, duñu beneen buntu la ñuy dugg. buntu bii nag lam lay jàngal mooy bu la sobe taqee naka ngay def. moo tax mu ni la faslun bunta ngi nii boo xam ne day jàngale ci idaa ta'ayyanati najaasa, bu sobe taqee ci yow,
sobe bi dafa takk sa yére. léegi yow place bi sobe bi takk gis nga ko, xam nga ko, mën nga cee duut sa baaraam ne fii la sobe bi nekk. su boobaa nee na la xusi la raxaseefal mahalluha béréb booba sobe bi takk. subaa da ngay dem rek nga raxas place bi nga xam ni foofa la sobe bi takk ba mu set ak ndox mu laab biñ la doon wax te mën a laabal ndox moom moo koy raxas ba tey. ndox mi laab te mën a laabal mooy dañal sobe soosa. mu ni la fa idil tabasat, moo tax gis nga xoolal booy fóot ñu ne la na nga xayu. booy xayu ndox mu set ngay xayoo. xayu ndox mu set la ñuy xayoo. tabaarakallah. mu ni nag fa inil tabasat bu lëntee, maanaam bu fekkee xamuloo sobe bi fan la takk ci yére bi, waaye yow wóor na la ni yére bi moom takk na sobe. am nga ci yaqin ne sama yére bi de am na sobe moom xam naa ko, mais xaw ma fan la sobe bi takk, waaye am na sobe. su boobaa mu ni la xuusi la raxasal asaw bu yére ba kullu lépp, yére bi yépp ngay sóob ci ndox mi nga fóot ko. gis nga de kon bu sobe bi taqee ci sa yére nga xam fa sobe bi taq, place ba mu taq rek ngay raxas. su fekkee la wax xamoo fan la sobe bi taq ci yére bi waaye am nga yaqin ne yére bi taq na sobe, su boobaa sóobal yére bi yépp ca biir ndox mu set te mën a setal nga fóot ko ca. mu ni la waman shakka nag képp kuy sikk sàkk fi asaabati najaasa ci jot sobe, maanaam koo xam ne da ngay sikk sàkk ne man li ma taq sobe la walla du sobe. xam nga bee dalaa wóor ni am nga sobe nga xam place ba, bii nag dalaa wóor ni am taq nga sobe mais xamoo place ba. bii nag da ngay sikk sàkk, da ngay dutewu man taq naa sobe wala taquma sobe. su boobaa nag nadaxa na nga wis yére bi, da ngay jël ndox rek nga wis yére bi, wis ko rek. gis nga de raxas place bi boo xamee fu mu taq, bu lëntee xamoo fan la taq, fóotal yére ba yépp. bu fekkee da ngay sikk sàkk sobe la am du sobe nag wisal yére ba. moo tax mu ni la nadaxa na nga wis. mu ni nag wa in asaabahu bu fekkee jot na ko shay'un dara, maanaam am na lu taq ci moom, tis ci moom, shakka muy sikk sàkk nag fii najaasatihi ci sobe la wala du sobe, su boobaa falaa nadaxa déet ngay wis alayhi ci yére bi. su boobaa jaru ko, maanaam dafa am lu tax lu la tis loolu la tis nag ci ngay sikk sàkk ne li ma tis moom est-ce que du sobe sax. su boobaa jarul ngay wis yére bi, demal rek. moo tax mun la wa in asaabahu bu fekkee am na lu la tis taq la shay'un dara loo xam ne dafa la tis rek, chaque ngay sikk sàkk fi najaasati yi ci sobe la wala du sobe, kooku nag falaa nadaxa alayhi jarul ngay wis yére ba. gis nga de mu ni waman tazakkara képp ku fàttaliku nag, fàttaliku ku fàtte mooy fàttaliku. moo tax mu ni la képp ku fàttaliku an najaasata sobe, wa huwa te moom fi solaati mu ngi ci biir julli, qataa na dog julli ga. yaa ngi julli ci sa biir julli nga ni waa man sama yére bi dafa am sobe. gis nga de su boobaa moom julli ga yàqu na. bi nga fàttaliku ne yére bi am na sobe rek fa la julli ga yàqoo. moo tax ñun la su boobaa dogal julli gi. nga boo dogee julli gi nag nga dem nga raxasi sobe boobu comme nin la ko jàngalee ci ñetti façon yooyu. mu ni la nag illa an yakuna dog julli googa am na lu koy tee. mooy lan illa an yaxaafa ndeem dangaa ragal boo dogee julli gi xurujal waqti da ngay génn waxtu ba. su fekkee boo dogee julli gi waxtu bi day paase, su boobaa da ngay julli ak sobe bi. gis nga liñ doon wax ci ki sàggane julli ba waxtu bi paase, danger bi ci nekk. xoolal ñu ni la nga julli ak sobe pour bañ a faat waxtu moo gën ngay faat waxtu ci takk sobe. xoolal loolu
moo tax fii mu ni la su fekkee ni boo daggee julli gi dem di dindi sobe bi waxtu julli bi dafay paase su boobaa bul dagg julli gi continuer sa julli soo paree nga dem dindi sobe bi kon mu ni la nag waman solla képp ku julli bi haa ci sobe naasiyan di aji fàtte wa tadakkara nga fàttaliku ko baada salaam gannaaw bi nga sëlmalee su boobaa aada da ngay baamu waat aha yow da ngaa julli nga julli ba pare sa xel dem ci ne waa mais man sama yére bi taxoon na sobe su boobaa moom julli nga yàqu na comme bu njëkk ba rek julli nga yàqu na su boobaa da ngay dem nga liqaam dindi sobe ba ñëw liqaamaat daal di julli beneen julli waaye nag fil waqti ci waxtu ba tey doo génn waxtu bi kon mbokk mi gis nga bunt bii lim ñuy doon jàngal mu ñu doon jàngal boo taqee sobe naka nga war a def sobe bi nag mooy ñaar yi ñu doon wax rek moo xam mani yu la walla muy ndox mi nga doon tuur mu tis ci sa yére yii yëpp benn bu mu ci doon rek nim la ko waxee noonu rek nga koy defee boo xamee béréb bi mu taq raxasal béréb ba rek boo xamul béréb bu mu taq te nga xam ni sobe taq na la sóobal yére ba yëpp ci ndox ma su fekkee da ngay sikk sakk lala taq tis sobe laam du sobe su boobaa maanaam sobe laam du sobe rek nadaxa wisal yére wa boo jullee ak sobe ci biir julli gi nga fàttaliku ne yow kat sa yére bi am na sobe su boobaa dogal julli gi moo ki nga xam ni dafay julli di sikk sàkk ndax am na jàpp wala amul jàpp kooku day dog julli ga wala sangu woon naa ca ngaayal farata wala sanguwuma woon day dog julli ga kon lii bunt bi loolu la doon jàngal bu ko defee loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bañ ko sàggane parce que lépp loo xam ni dalay tee am julli rek war nga góorgóorlu ba loolu bum la dal kon bunt bi foofu la yam dajeeg waxtu bi itam fii la yam ñu bëgg ko dog fii ba beneen insha allahu taala àllarba bii ni ñëw ñu daal di dugg ak yéen nag ci bunt bi ci topp nga xam ne daf ñuy jàngal faraidul wudu muy faratay njàpp yi ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na lu mu ci wax bu ñu ñëwee ñu leeral ko bala ñu ciy dugg kon mbokk yi ñu ngi delluwaat di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla na yàlla tënkuñu ci siraatal mustaqim tàncuñu ci yàlla booleñ ci roy ñii roy sunna sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ko topp in uridu illa al islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ñu ngi gërëm bu baax tabaarakallah Cheikh Abdul Fattah mi nga xam ni moom moo sos lii ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey bu rëy bii rek yàlla na yàlla defar say mbir zahiran wa batinan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu